alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wan wala ginnaaw bu ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man maa ngi tudd docteur Talla Mbeng man maay vice amir bu jamaati Ibaad Rahman topp ci amir Abdoulaye Lam donc man maa jiite délégation bi nga xamante ni moo ñëw fii représenté jamaa bi ci màggal gi màggalug 2025 amir dafa am nganti yaram moo tax mu yabal ñu maa ngi ñëw ànd ak suñu mbokk El Hadji Fall imam El Hadji Fall moom mooy président section Thiès mooy section bi gën a rëy jamaati Ibaad Rahman maa ngi ànd ak Khalifa Diawara moom xam na ngeen fekk mu yëngu mu bouger tuuti mais Khalifa mooy représenté partenariat mooy relation extérieure kon ñun ñoo ànd ñëw fii représenté jamaati Ibaad Rahman ci màggalug 2025 comme ni nga ko xamee nag jamaa bi moom yàgg naa ñëw fii mën nañoo wax ni daanaka ba muy juddoo ba léegi ndax jamaa bi 1978 ba muy juddu yebaloon délégation boo xam ni oustaz Serigne Babou mosoo nekk na amir moo ko jiite woon ñëw ci jamonoy sëñ Abdoul Ahad pour wan ñi dañoo bëgg a créer benn mbooloom jullit moo xam ni day nekk seeni loxo ne tànk këri diine yi kon boobu ba léegi nag ñu ngi ñëw ci màggal gi di fi ñëw délégation mais di fi ñëw aussi antenne médicale bi fii ñu ngi fii ñoom itam ñu ngi dal foofu ci kër sëñ Abdoul Ahad foofu lañ di dalal ànd ak ay médecins ak ay infirmiers ak i infirmières di ñëw ci màggal gi. waaw alhamdulilah maanaam dañ jàpp ni organisation bu taxaw lañ yore parce que ñaare léeg-léeg organisation yi ngay dem ci activités yi ñu jox la ay numéro téléphone boo wootee doo mën a jot kenn mais ñun li ñu remarqué mooy koo jotee koo woor di nga jot kenn ci tam loo laaj daanaka bu ñu nee maa ngi ñëw bañ cee teg 2000 ñu répondre la donc loolu day wane taxawaay donc bi ñu dugg si dëkk bi ñu wootee wax nañ ñu fii la ñuy dal bi ñëwee itam dalal nañu macha allah bii 2 heures du matin la ñu egsi waaye daanaka bi ñu egsee macha allah dal bi jekk na daanaka man bi ñu indi sax reer bi ab faale na ko indi man ko jarul est-ce que jar na ñuy reer mais xam nga heure boobu ay 2 heures 3 heures boo ñëwee ñu lay jox reer mooy ñi ngay fekke jox nañu ko yitte. antenne bi amoon nañu tuuti difficulté ci daluwaay bi ndax dafa xaw a xat ci ñoom tey ren mais buñ ko wooyee daanaka bu ñëwee sëñ Abdoul Ahad Bousso daanaka dañ cee taxaw loolu réglé nañ ko donc yëpp day wane seen taxawaay kon vraiment ñu ngi wane ni lu mu rëy nii ñi fi ñëw ni mu bare mais disponibilité bi ñu am ñu ngi leen di ñaanal di leen sant di xam ni vraiment ñu ngi ciy taxaw di ñuy def ñëpp ñu yàlla def fay leen ci seen taxawaay ak seen yitte barakallah fiikum waaw xam naa tàggoo rek mooy di wane jamaati Ibaad Rahman moom disponibilité am ci jàppalante parce que ñu dañu waxoon rek jàppalante mboolem jullit yi pour que l'islam jëm ci kanam te gis nañ ni quand même waa Touba moom dëgg-dëgg am nañu ouverture boobu ci domaine yëpp ci jàppalanteeg ñun ñu fi ñëw ay ziyaara waaye sax même ay relation yoo xamante ni ay jàppale yu ñu jàppale jamaati Ibaad Rahman ci seen i activité ak ci seen i manifestation loolu ñu ngi ciy sant sëriñ bi yàgg na nag comme ni ma ko waxee jamono si Abdoul Ahad ba léegi sëriñ bi fi mus a jaar ñëw nañ fi waaw jamono sëñ Baara ñëw nañ fi jamono sëñ Marsi Lay ñëw nañ fi jamono sëñ Muntaqa ñëw nañ fi mais fu ñu fi dem rek ak yaatal lañ fi am surtout ak suñu mbokk yi nga xam ñoo nekk ci Rawdu Rayaahin ñoo ñëpp ñu leen di gërëm si Cheikh Mouhamad Badawi ñoom Sambuso inspecteur ak ñoom ñëpp ñu leen di sant daal kontaan nañ lool ci seen taxawaay di wan suñu mbégte ci jamono juñ fii ñëw ci turu jamaati Ibaad Rahman turu amir waaw loolu daal ñu ngi ko ci bëggoon nañ ko ci wax incha allah